te ndaw bu nekkee ci yoonu lislaam nekk ci ak njub bu gisee ko féete mag rek xelam day gën a dal lam doon def da ciy gën a sawar waaye ndaw bu nekkee ci ak njub teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim bu fekkee menn mag encouragé wu ko rek amaana la muy def mën na ca yokkat wala mu dellu ca gannaaw waaye ndaw bu jógee teg ca yoon wa rek bu gisee ay mag yoo xamante ne mag ñooñee li ndaw ñi di def ñor na leen bañ bàyyi seen yitte yëpp ñëw ca kon ndaw ñi dañuy gën a sawar bu baax a baax te loolu kon mooy di ngeen jëfe waaw sëñ Moustapha nag waxtaan na ci waxtaan bu am solo dañ koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko siyaare bu baax li mu fi wax moom daanaka doon li ci dara la na xaw a jafe ndax daanaka dugg na ci domaine yëpp waxtaan na ci Seyxul Xadiim ay maamam muy maam Maharam Mbàkke baag si sëñ waxtaan na ci lislaam waxtaan na ci ak taalube waxtaan na ci ab yar waxtaan na ci àdduna nit ki xam àdduna ba fi ñuy teg tànkam yaakaar naa moom la tëje te loolu daanaka kon ëmb na liñ fi war a wax lépp ndax mi ngi wax naan doomu aadama kenn gën kenn koo jàpp ne yaa ko gën rek xamal ne moo la gën te loolu mu wax lépp lu Sëñ Tuubaa wax ndax fa kullu man yansuru fawqahul kilaab fal kalbu xayru minhu doolal irtiyaab kon ki gisoon Seydina Jibril ba mu gisee xaj ba nar koo yóbbu jàpp ne moo ko gën kon Sëñ Tuubaa wax na ko foofu ci Jawharun Nafiis nee na képp koo xam ne yaa ngi gis ab xaj ba jàpp ne xaj bi yaa ko kawe yaa ko féete kaw yaa ko gën xamal ne xaj bi la kawe moo la féete kaw moo la gën ndax inna akramakum indallaahi atqaakum ki gën ci yéen gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon domaine boobu wax na ci loolu loo am solo waxtaan ci ak taalube waxtaan ci julli dégg ngeen lim ci wax ab taalube fu mu nekk waruñu ñu noddu muy def leneen te demul julli ji ndax koo xam ne sa sëriñ julli jaral na ko mu jël ab deram sànni ko ci ndox mi ngir bañ a faat waxtu suñu borom nga ne kooku mooy sa sëriñ kon kooka war nga koo roy ca loolu waaw boo mënut a jël sab der sànni ko ci ndox it fu waxtu jotee ni mu ko waxee léegi rek fu waxtu jotee it na nga jóg jàpp julli wax na ko ci loolu it ci Jawharun Nafiis wan mi asima san bi lil muwaqqari hatta tafawtuhu bila usrin duri nee na bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar yi mooy nit ki yéexe waxtu te amul ngànt yéexe waxtu te tey ko te amul benn ngànt ngànte yi ñàkk a julli na yaakaar naa lu ngàntul nekk sa bopp lu ngàntul seetaan télé lu ngàntul nekk sa téléphone déedéet ngàntul julli buñ koy wax mooy xëy na fekk na la ngay nelaw wala xamte wala màndite yu mel noonu kooku moo tax ñu naan ngàntu julli waaye nekk sa téléphone di manipuler waxtu julli jot war nga ko mën a baax dem julli ji kon loola du ngànt wala ngay seetaan télé ab émission wala théâtre wala film waxtu julli jot da nga ko war a dagg dem julli ji ba ñëw loola du ngànt ngàntul julli daal bu ñu koy wax mooy nit ki doon nelaw nga xam ne nelaw yi moom tëgg ko boppam wala nga mànd ci lu dagan wala nga xam yor saddum jinne wala yu mel noonu loolaa tax ñuy wax ngànt ci julli kon domaine boobu sëñ Ousmane sëñ Moustapha wax na ci tënk na ko te loolu lépp muy loo xam ne sëñ bi wax na ko ba jàll mu jaaraat ci dañu ko fàttali kon daal li mu fi waxtaan daal wax dëgg yàlla waxtaan gënu koo riis ndax domaine yëpp wax na ci waaw domaine yëpp wax na ci minal alifi ilal yaa kon nañ ko dégg te jëfe ko te teg sa tànk bu wér te xam ne ku ca teg sa tànk lim sëñ Moustapha waxtaan li mu fi wax daal ku ci teg sa tànk teg nga sa tànk ci yoonu siraatal mustaqim di sant xale yi bu baax a baax te leen xamal ne yéen a ngi ci yoon woo xam ne bu ngeen ko wàccu day da ngeen àgg fa mag ña àggoon ndax Sëñ Tuubaa wax na ko yéen ci tasuudu si xaar yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil hudaa wa bil ulumi fastaqilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saxaawa
wala si moom man laa yasalu abida li rabbihi ila hudaw xaayida fa kullu man baadara waxta siqari ilal huda taraaxa waxtal ci bëri dégg nga kon loolu ci yoon woo ngeen nekk mu ne yéen xale yi bu leen soxla woon lu dul ak njub rek bu leen ko soxla woon na ngeen di soxla woo xam-xam te mooy li ngeen nekk nii na ngeen di soxla woo mokkal te mooy li ngeen nekk di mokkal alxuraan di mokkal xasaay bi na ngeen di soxla woo bu leen soxla woo lenn lu loolu na ngeen di wattandiku jotaay way texee di jotaay way texee di xam ngeen ko guddi gii tey di guddi 24 décembre bu ngeen génnee léegi rek da ngeen gis jotaay way texee di waaw am na ñoo xam ne lañ koy paasee ay foo ak caaxaan dong la te loola mooy jotaay way texee di kon bu ngeen defee jotaay yu mel nii safaani guddi def ko ci jotaayu jub jotaayu tare alxuraan jotaayu jàng xasaay jotaayu waxtaane suñu borom waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane sëñ Tuubaa loola jotaay guddi la goo xam ne guddi dundal ngeen ko ci dundal bu am solo dundal ngeen ko ci diine dundal ko ci lislaam te mooy dundal ngeen ko dund goo xam ne daal pertu kon seen nooy yi la sëñ Tuubaa doon wax ci Masaalikul Jinaan naan nit ki nooy yem bu mu ko wéyal ci ak perte nga bu mu ko wéyal ci ak perte nga di nooyi yoo xam ne perte la yéen defu leen ko kon nooyi bu fi nit nooyi rek nekkul ci perte nga ndax yaa ngi fiy dégg loo xam ne mu ngi lay jariñ yaa ngi fiy jëf loo xamante ne malaaka yi ñu ngi la koy bindal kon daal ñu ngi leen ciy gën a soññ bu baax a baax a baax a baax te xam ne lii dëkk bu mu nekk rek avancement rek la lay jural suñu Moustapha loolu it wax na ko tënk na ko léegi nee na wenn bayit wenn xale mën na koo jël ci mooy bu jàng ko rek mu nekk njariñu waa dëkk ba te loolu lu wér a wér kon bu fekkee xale yi dëkk bi ñii daal lañ ko sàmmal lii daal mooy seenu liggéey ci lii lañ leen yar ah dëkk bi kon ay xéewal dong moo fi wàcc ay xéewal dong moo fi wàcc waaw ndax wala war na ahlul quran amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin mina samaa'i wal ardi laa taala waa dëkk bi bu fekkee ñu ngi ci ak njub gëm yàlla ragal yàlla topp ko nekk ci ak njub nekk ci lislaam lu cay topp barke bi ci asamaan ak suuf danaa leen ko wàcceel waaw walakin kassabu barke bi ci asamaan ak suuf kon danaa ko wàcce kon lii buñ ci saxee moom jàngal xuraan ak xasaayid buñ ci saxee ak julli ak jaamu yàlla digle lu baax tere lu bon ay xéewal dong la leen di jural ëllëg xéewal yoo xamante ne duñ xam dana am ab tàmbalikaay waaye doo am ab yemukaay kon ñu ngi leen di gën a encouragé bu baax li ci gën a encouragé ñi fekk jotaay bi ñëpp te xam ne lii rek moo am solo ndax jotaay bi ñi toog di diglu ñi nga dañoo bàyyi dagg seeni nelaw ñëw di dundal guddi gi di seetaan xale yi li ñuy def ak di fi diglu lu leen di jariñ loo xam dana leen jariñ ci àdduna jariñ leen ci àllaaxira lu am solo ndax yonente bi wax na ci téere bu ñuy wax Riyaadu Saalihiin nee na mbooloo fu ñu daje di wax lu baax ak di tudd yàlla ci jotaay mbooloo nee na jotaay boobu suñu borom day yebal malaayika yi la suñu borom di yebal ñu ñëw fekk si jotaay kon na leen wóor ne suñu borom yebal na fi ay malaayika yu bare ñu ngi fi teew ndax malaayika moom ñu bari kenn daaw ko gis ku ko yàlla wanoon rek sa guddi googu ci njàqare ngay fanaan ndax yonente bi li muy baax Seydina Jibril wax nañ ne benn yoon la ko mas a gis ca na ko yàlla binde mu yor juróom-benn téeméer laaf waaw juróom-benn téeméer laaf kon boo gisul malaayika yi bu mu tax nga jàpp ne malaayika yi nekkuñ ci jotaay ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na mbooloo fuñ teew di tudd yàlla di ko màggal di ko sàbbaal suñ borom day yebal malaayika yi ba jotaay ba fees malaayika yi ci jotaay bi la ñuy tàmbalee jëm bu ci asamaan buñ tasee jotaay bi suñ borom day woo malaayika yi mu fi yebaloon laaj leen ne leen waaw ana fu ngeen jóge ana fu ngeen nekkoon te moo leen ko gën a xam ndax moo leen fi yebaloon nee na malaayika yi ne ko ah ñun de ñoo ngi jóge sa jaam yoo xamante ne dañ doon dundal guddi nekk fa lu baax rek di la sikkar di la tudd di la màggal di la sàbbal nekk fa di fa waxtaane loo xamante ne lu leen di jariñ la ci adduna ak àllaaxira lii la malaayika yi di wax suñu borom
nee na suñu borom daal ne malaayika yi waa ñoom ndax bañ noppee laaj nañ ma fa dara ñaan nañ ma fa dara daal maanaam nee na malaayika yi ñoo ñu layal de malaayika yi daal ne suñu borom ñoom day bañ noppee ba jotaay bay di jeex ñaan lañ la fa nga may leen fa àjjana suñu borom daal di noté daal ne malaayika yi ndax ñoom ba jotaay bay jeex musul nañ ci man foofa dara malaayika yi daal ne suñu borom ñoom day musul nañ ci aljanna musul nañ ci sawara seen jotaay te lépp malaayika yi ñoo ñuy layal foofu ci suñu borom daal ne àjjana jooju ñu mënoon laaj day jox naa leen ko kon jotaay bii ngeen nekk day jotaay bu doomu aadama mën a amee aljanna la waaw ndax yonente bi ko nettali lépp war yére téere bi ñu wax Riyaadu Saalihiin ndax ci fekk addis ba mu ngi addis bu wér nee na suñu borom daal ne malaayika yi sawara jooju ñu doon musul ci man day musal naa leen ci kon jotaay bii jotaay bu nit mën a muccee ci sawara la ndax malaayika yi ko wax suñu ñaan wax suñu borom te lépp ñooñu layal foofu rek nee na suñu borom daal ne sawara soosee ñuy musul ci man day musul naa leen ci nee na malaayika yi daal ne ko ah ñoom day seen jotaay ba bañ koy def sax am na ku faroon woon am na ko woon dafaa jaaroon toog diglu ba mu nekk fa rek mu jàll nga xam ne duggul sax ca jotaay ba suñu borom daal ne kookee fa jaaroon man daa taxaw ca jotaay ba rek diglu tuuti rek jàll kookee sax defal naa ko ak texe dégg nga daal ne ko ulaayika qawmu laa yasqaa jaliisuhum daal ne ko ñooñee day seen jotaay ba ku texeet du fa romb ku texeet du fa jaar kon li yu mel nii lu am solo la ulaayika qawmu laa yasqaa jaliisuhum ne ko ñooñee day seen jotaay yañ doon def ku texee di sax du fa jaar kon bu ngeen defee jotaay bu mel nii fanaa nekk ku mel ne sëñ Moustapha Dieng mi ñëw di leen waxtaanal wax fi lu am solo yoo xamante ne nit mën nañ fa jaar ba jariñu ah ak texe rek la ñuy jural aljana rek la ñuy jural ak mucc sawar la ñuy jural kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla gën a góorgóorlu ci liggéey sëñ Tuubaa gën a góorgóorlu ci def lu baax ndax li ñu am dafa jafe lool li ñu am dafa jafe li ñu am mooy lan mooy noyyi dund wér di noyyi dund wér di noyyi ndax sëñ Seex Xaadim daa wax ca Masaalikul Jinaan nee na barsàq ñi fa nekk ñëpp jàng nañ barsàq nee na ñi fa nekk ñi fa tëdd nii nga xam ne seeni jëf jeex na mënatuñoo defal seen bopp dara nee na koo ci doon pëkk laaj ko lu mu gën a bëgg ne ko mu jóg nga ne ko loo gën a bëgg li àjjanay neex du la wax dem àjjana te mu wóor ne àdduna ay coonaa fi nekk te moom noppul na coono yooyee waaye nee na du la wax ne kon ne dem àjjana laa bëgg dee dem te xam ngeen àjjana li fa nekk anhaaru min maa'in wa anhaaru min xamrin wa anhaaru min asalin musaffa wa lahum fiihaa min kulli samaraat wa maxfiratun min rabbihim àjjana bu fa dugg sa coono jeex na ay dexi lem moo fa nekk butéelum lem donc buñ ko mayoon da ngay sant nga xam ne du gaaw a jeex butéel waaye nee na nga am fa dex boo xam ne dexuk lem la nga nit ki bu demee àjjana loolu la fayal dana fa am fukki kër ak ñaar yoo xam ne kër gu ne day tolli àddina lu fi nekk ndax ki mujj dugg àjjana nee na sunu borom da koy isaab ba mu set ndax àjjana ku taq du fa dugg nee na bu ko isaabee ba mu set ne ko demal nga dugg àjjana day dem yër àjjana daal di ñëwaat sunu borom ne ko àjjana yër naa ko waaye daa fees yonente bee ko net li may wax lépp yonente bee ko net li sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom ne ko demal nga dugg àjjana mu demaat ba ca buntu ba yër ñëwaat na sunu borom àjjana yër naa ko waaye daa fees sunu borom ne ko demal nga dugg àjjana am nga fa fukki kër ak ñaar yoo xam ne kër gu ne toll na ni adduna ak li fa nekk te kooku nee na mooy ki mujj dugg àjjana kon ka fa njëkk a dugg lu muy am ki daa jaamu yàlla ni ko sellal kon lan la fay am gis nga ni ko sunu borom détaillé ak dex xoola dex nga xam ne mën naa toll fii ba njeere nga am ko ci dex goo xam ne lem lay doon nga am dex goo xam ne soow lay doon mën naa toll fii ba njeere wala mu ëpp ko loo xam ne soow lay doon ak dex goo xam ne ndox mu set wecc lay doon bokkul ak suñu ndoxum àdduna mi nga xam ne
daa gaaw ci nëx wala am mu am ay wala njaan moo tax suñu borom ne ndox ma nekk àjjana doonul ndox moo xam ndox mooy nëx lay doon xëyri asin ndox moom du nëx doo am ay wala njaan doo am ay larxat doo am mbaala mbaala ndox mooy ndox ma nekk àjjana nga am ci ak dex nag xoolal loolu daal ne wala mu fiyaa min kulli samaraati suñu borom nee na boo bëggee gis fur wi dëgg demal àjjana waaw demal àjjana boo nga xam ne kon àdduna fur wi nekk fi wa maxfiratu min rabbihim fur wi yooyee ak yi dex yi nga am nga boole ko am fa njëggal suñu borom ko dem àjjana loolu la fay am dafa am benn kilifa bu mag boo xam danaa dem Amérique dafa faral di dem lu bari nee na benn bis taalibe yi nekk Amérique laaj ko ne ko waa sëñ bi noo gisee réew mi ndax xëy na immeuble yu guddi yeeg tëli yaatu yeeg oto yu rafet yi nee na ñu ne ko sëñ bi noo gisee réew mi mu ne fii la bët yem sëñ ba ne fii la bët yem yonent bi nee déedéet fa bët yem fa kay mooy àjjana maa laa aynun ra'at fa la bët yem wala usunun sami'at la fa nekk ab nopp mënu koo dégg ab nopp mënu koo dégg buñ la koy nettali wala yaxturu ala xal basar la fa nekk ab xol mënu koo dékku ci ay mbégte nee na àjjana la fa nekk ab xol mënu koo dékku ci ay mbégte nee na àjjana la fa nekk ab xol mënu koo dékku ci ay mbégte léegi nag da ngay xool jullit bi loolu mu am lépp loolu ko suñu borom defal ci àjjana Sëñ Tuubaa nee na ki nekk barsàq boo nekkoon kaay dem àjjana am fa lii lépp danaan la déedéet ay waay dimbale ma demaat àdduna dégg nga dimbale ma ngir yàlla ma demaat àdduna ngir mën a defaat lu baax loo xamante ne bu ma ñëwaatee mu jariñ ma nee na ki nekk barsàq boo ko laajoon lii ma wax ne moo am àjjana lépp nga ne kaay dem am ko danaan la déedéet dimbale ma demaat àdduna waaw loolu la lay wax nee na ki nekk barsàq boo nekkoon kaay demaat àdduna kaay dekk demaat àdduna lu toll ni kii wala suwayaatal benn seconde faxat nga ne kaay demaat àdduna am fa benn seconde ki nekk barsàq nee na boo nekkoon kaay demaat àdduna am fa benn seconde wala nga am fa benn waxtu nee na du ko gëmee bu jógee day xelu day daw ndax day xam ne benn seconde boobu wala benn waxtu boobu bu ñëwee li muy néew dana fa mën a wax laa ilaha illallah wala dana fa mën a wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim te loola kenn xamul tiyaaba day xam ne seconde boobu nga ne kaay demaat àdduna am ka fa dana fi mën a wax lu mel noonu moo tax kon Sëñ Tuubaa ne su nooy yii ñuy nooy buñ ko sàggane de ndax genn nooy képp benn nooy dajanteeg nga naan ci laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim moo genn nooy ñoo tolloo man koo def sax sa nooy yi ngeen jeex laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kan suñu ministre kunoo seen jàll ay trésor la ci àjjana di la xaar kon boo jëlee sa kurus toog ci jotaay bi mel nii nga ne fa laa ilaha illallah gis nga ba suñu mbokki Baay Faal yi loo tax baat bi ñuy wax rëy lool laa ilaha illallah maa ngi dégg seen si kars waaw te Sëñ Tuubaa wax na ci tasóor suqaa téere bi ñu njëkk jàng nee na li gën ci li ñu di tudd ci làmmiñ mooy laa ilaha illallah wa man adaama sikru ba mustahdira fara bi hum wala yulaaxi darara nee na képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illallah di ko teewlu sa xol am nga bénéfice boo xamante ne xamoo fu mu yàq waaw am nga bénéfice bu bari Sëñ Tuubaa ne kon kii noyyi di wax laa ilaha illallah wala muy wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ci dundam mi ngi am ay bénéfice mi ngi am ay koppar yoo xamante ne ñu ngi ko koy bindal yoo xam ne xamul nu mu toll am kooku loolu ki nekk barsàq lu amatu ko ki nekk barsàq lu mu am rek dañ ko koy yónnee foofu yaa jàng ay lixlaas yónnee ko wala nga wàcc kamil yónnee ko moo tax ñi nekk barsàq ñi mbat di ñaanal lañ ndax loo leen ñaanal dañ ci jot boo leen jàngaloon kamil bu alxuraan tey nga wàcceel ko ñu nekk barsàq ay xéewal la yoo xam ne mën nañ cee xéewlu lu bare ay at yu yàgg ndax dafa am benn waay boo xam ne nee na dafa gént mbokkam mu nekk ci ay tartar yu metti mi ngi ci Rawdu Rayaahiin téere bu ñuy wax Rawdu Rayaahiin
nee na mu nekk ci tartar mu amaat luy tolloo fukki fan ak juróom wala benn semaine mu géntaan mbokk moom mu nekk ci ay xéewal yu baree bare nee na ci la ko laajee ne ko waa yow fan yi dama laa gis ciy nelaw te ñoom seen gént du gént suñu borom moo leen di ilham nga nekk ciy tartar ma tegaat ci diir bu néew gisaat la nga nekk ci xéewal yu bari yi xéewal yi foo ko jëlee mu ne ko dafa am benn waay bu nekk ci adduna benn jëmm joo xam daa nekk ci adduna toog ba mu yàgg mu jàng dara ci alxuraan say an min alxuraan la ko néew ko kaamil de néew ko aw saar de dara ci alxuraan la jàng yéene ñu ko ñu nekk bar sàq mooy xéwal yi nga ma gis kon yaakaar naa ab kaamil boo ko jàngalee say waajur ñu nekk bar sàq wala ñu nekk bar sàq ay xéwal la yoo xam ne mën nañ ci xéwal yu bëree bare te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko tekki nee na alif laam miim rek fanweer tiyaabal ndax nee na alif fukk la laam fukk la miim fukk la léegi nag xoolal alif laam miim nekk fanweer tiyaaba nga jël ko min baqara ila naasi kon ñaata tiyaaba la ko nga yéene ko ñu jàng ba mu sell yéene ko ñu nekk bar sax moo tax xul wallaahu ahad képp fukki ak benn nga jàng ko yéene ko ñu nekk bar sax boo calculé woon tiyaabaam kenn xamul nu mu toll moo tax ñu di ko defal ko faatu wala ñeent fukki yi kenn xamul nu mu toll kon nee na daal ñun ñii di dund di noyyi su noyyi yii buñ ko wéer ci perte nga nee na boo ko wéyalee ci loo xamante ne du jaamu yàlla ak jaaxle rek la lay jural ëllëg yowmal xiyaam ndax noyyi goo noyyi dajante ngay wax laa hawla wala quwwata illa billaah lisi xamal ne bindal nañ la ab trésor compte banque ca àjjana ma di la xaar kon bu fekkee da ngaa dëkk ak moom ci lu mel noonu dëkk ak moom ci jaamu yàlla dëkk ak moom ci jotaay yu mel nii di ko dundal sa noyyi yi kon tiyaaba yañ lay bindal mu di la xaar kenn xamul nu mu toll kon yu bëree bëri lay doon yoo xamante kenn xamul nu mu toll te nag ëllëg lu mat a waajal ndax loo xamante ne nit ki bu dundoon téeméeri at tey bu ëllëgee suñu borom bu ko dugalee àjjana daanaka fukki fan rek mën naa ko leen jëfoon te ëllëg xam ngeen ne du jeex mukk kon ku fi dund téeméeri at loo def rek war ngaa gën a góorgóorlu bu baax ci lu baax ca xamante ne lépp suñu borom mi la koy enregistré di la ko bindal te ëllëg da la koy fay ñu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ak ci liggéey ak lii rek mooy avancé am réew jaamu yàlla ak liggéey teg fële fo ak caaxaan ndax yonente bi nee na nga dund na nga liggéeyal sa àdduna ba mel ni ku fi dul jógeeti na nga liggéeyal sa àdduna ba mel ni ku fi dul jógeeti wante nag na nga jaamu yàlla ba mel ni ku ne suba ngay faatu ñaar yooyu ku ko boole dootoo amatik jot ci àdduna liggéey ba mel ni koo xam dootoo fi jógeeti jaamu yàlla ba mel ku ne suba ngay faatu ñaar yooyu moom ku ñu tënku dootoo caaxaan dootoo amatik jot te nag jot moo yàqal inna sababa wal faraaqa wal jadda mafsadatun lil mar'i ay mafsada nee nekk xale waxambaane amul jot am wërsëg nee lu yàqu rek looloo ko yàq. ndax cat existé na boo existé lan moo koy dëggal ak lan la mën a yàq ci nit ak aussi lan mooy saafara bi donc existence bi li ci jiitu pour ñu xam ndax existe na wala déet dañuy seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax cat am na wala déet bu ñu demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne bu daan sol dàll dafay tàmbalee ci bismillahi iyyaka na'budu mu sol dàllu ndeyjooram bu fekkee dàllu càmmoñ mu wax bismillahi iyyaka nasta'inu sol dàllu càmmoñ bi kon loolu tegtal la ci ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne cat am na waaye bala may dellu ci yonente bi damay abbu waxi suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci benn téere bu ñuy tudde al jawharun nafis moom dafa wax ne wayus janu almihyaan wala boobu moo wax ko rek ci wolof benn yoon dafay wax ne nit ñi nga xam ne dañu amee bët bu aay wala làmmiñu aay saa yu ñu siiwee rek dañ leen di tëj ci seen kër yi wala lépp loo xam ne dañu ko xool ba mu yàqu ñoom dañu ko war a fay loolu suñu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci benn téere bu ñuy wax al jawharun nafis ci bi mu woyaat ci al ahdari waaye xam nga ci jamono ji ñu toll kenn mënta jàpp nit di ko xool naan ko da nga amee bët bu aay wala làmmiñ bu aay kon naka la nit ki mën a def mooy xool loo xam ne daf ko ciy musal waaye boo demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne nee na ñi faatu ci xeetam yi bu ñu doon ñaar ñi wala kenn ki bët ak làmmiñ moom moo ko yóbbu mu wax ci beneen waxin ne
bët ak làmmiñ dina topp nit ba dugal ko ci bàmmeel. kon yooyu tegtal la yuy wane ne moom cat am na. waaye boo demee ci alquranul karim boo demee ci yonent yàlla nuñ koy waxee sax yonent yàlla yusufa alayhi salaatu wasalaam ci bi ko yàlla di nettali histoire am dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nahnu naqussu alayka ahsana alxasashi bi ma awhaynaa ilayka hada alquran, c'est-à-dire maa ngi lay nettali xisse bi gën a neex ci waxin ci biir alquranul karim. ci yusufa bi mu waxee baayam yanqubu ne ko inni raaytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal xamar raaytuhum li saajidin, c'est-à-dire gis naa fukki biddiw ak ñaari wala benn ñu may sujjóodal ak jant bi ak weer yi. noonu ko toppee ba bi nga xamante ne rakkam yi wala yenn ci magam yi ak rakkam ñu ngi doon dem di ko fekk ji misra, seen baay moytu bët ak làmmiñ moo tax mu wax leen ne laa tadxulu min baabin waahida wadxulu min abwaabin mutafarriqa, bu leen dugg jaar ci benn bunt waaye na ngeen dugg ci bunt yu wuute ndax dawal leen bët ak làmmiñ. kon ndeem yonant yi ñoo koy muslu, ndeem yonant yi ñoo koy daw, kon asantuma la ñun ñi nga xam ne ñun ay nitu neen lañ. waaye yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ am na ku ñuy wax Ubaadatu ibnu Saamit mus na xëy rek fekk si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si. xam nga ñoom saxaaba yi dañoo bëggoon rasulullah ndeysaan, ñëw fekk yonant bi yaramam neexut, nee nañ mu daal di tëdd moom rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, yaram wi naqari lool. ca ngoon ga ba Ubaadatu ibnu Saamit dellusee fekk ne yonent bi noona mu meloon soppiku na ba léegi mu gën a amuk tawfeex gën a amuk cawarte. ba mu ko laajee daal daf ko wax ne mel na ni làmmiñ moo ko jàppoon waaye yàlla wàcceel na ko saafara, te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dikra wa yaquluun innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. ma def benn entre parenthèse bu ndaw foofu, dañu wax ne bokk na ci aay yi nga xam ne moom mu gën a amuk tawfeex ci dindi cat. boo xoolee boo demee ci daara yu bari ci njaareem bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen li ñuy bind di ko joxe ci wàllu googu lu ci am doole la ci chiffre 70 wala 7 wala 21 nit ñi di ko jëfandikoo loolu lu baax la. waaye Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismaïl waxoon nañ ne moytu gi ñu doon moytu cat taxoon na amul benn bis bu ñu doon xëy te dañu wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma,